zilalu nabil muntaqa sullilat ala zawil fawzi bil jannati. jërëjëfe Serigne Touba tawaalifu kéema gënal yaa ko gënal taggkatu Bamba bi nee na alifu abba jadda def cee wetal yàlla bam ne ko ahmadu wetalikoo naa la wet naa weetuma ndax may yàlla ni nga ma wetalee da nga cee boole fulla ba nga jógee jëm ci man ma yabal gën ji mindeef ngir mu yeggee la ba nga mën a yegsi ci man fii nga yegsi dëkkoo naa la tayit faw nga dellu si maa la yabal jamono di la liggéeyloo boole laak yonent bi du ngeen xuloo nga sopp ko mu sopp la ma sopp leen kee ma gënal yaa ko gënal baal naa leen su ngeen amoon bàkkaar baal naa leen inna fatahnaa laka fathan jàng ngeen waaye yéen ñaar kenn du ci am bàkkaar te it kuy ut lu baax faw yéen lay xaar ahmadu mee ca penku yow it ci soow siraatal mustaqim ci ngeen ni coow ma jubal leen ngeen di jubal samay jaam ku ñu si woo nga ni mbàkke mbaa nga ni naam ku ngeen jubal mu jub waaye ku ngeen seetaan ci réer lay faatu bu leen seetaan yërmande tax ma yabal yonent bi yërmande tax ma jox ko yi téere bi yërmande tax yonent bi jiital la yërmande tax manit ma jiital la lu mu wax maa ko wax waaye lu mu waxul man yàlla du ma wax tey du ma xul yow it noo def noonu la maa la ko may maa la jox sañ-sañ te maa yore may ku la topp texe kenn du ko topp yow mal xiyam dara ci topp jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul zilalu nabil muntaqa sullilat ala zawil fawz